يا حي يا ذا الجلال ما قال ما بالله عبد ضعيف يا حي صفنا مقصد لخيتك وما قال دونك هذا يا حي يا هذا الجلال ما قال ما عبد ضعيف يا حي يا ذا الجلال ما قال عبدك يا حي يا ذا الجلال ما قال ما بالله عبد ضعيف يا حي كصب عبد دفلني صلحتك وما قال دونك هذا يا حي لا اله الا الله لا اله الا الله ما قال ما عبد ضعيف يا حي يا ذا الجلال لخيتك وما قال عبدك هذا يا حي يا ذا الجلال ما قال ما بالله عبد ضعيف يا انا كصب ñu ngi nii ci tabarakallahu yoonu Taïba Niang ñu ngi fii ci Pekes mën nañu wax ni mooy capitalu Taïba Niang ñu tabarakallahu fekk fi sunu mbokk sunu soppe sunu xarit sunu grand frère di kenn ci xadimul xadrati tijaaniyati rawatina kër Cheikh Sidi Hadji Malick tey mu ñëwoon ziar si maamam Abdou Fati Niang def lu rëy tabarakallahu njabootu sëriñ Abdou Fati yëpp di ko bégee mu dem fa ziar réew di ziar mag ñi al Cheikh tabarakallahu bés tey bi ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee Taïba Niang ak Mahrousa di dëkk sa maam Abdou Fati Niang te Seydil Hadji Malick tudde ko Taïba ba nga xam ni samaytuha bi Taybatil Adnaani tabarakallahu ban yëg-yëg nga am tey. jërëjëf Aïnou Mady TV jërëjëf sëñ Abdou Fati Niang rawatina mbokk mi nga xam ni Aïnou Mady TV di liggéey bu rëy muy sëriñ Abdoul Aziz Ndione bii taxaw di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ni ñoo ñuy bëggee xam nga télévision boo xam ni li ko tax a jóg mooy fépp fu njabootu Seydil Hadji Malick nekk mu fekk la fa rawatina njabootu diine këru diine yëpp bu bisu bii jotee nga xam mooy bisu Taïba nag tabarakallahu dafa ñibbi këram ndax fii la dëkk wax nga dëgg suñu maam Abdou Fati sa turandoo ba yàlla na yàlla yokk seen leer moom tabarakallahu ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo tëdd fii nga xam ne maam Mouhamadul Bachir bu ma duggee léegi ci rawdu bi ba ziyaar leen am naa yëg-yëgu xol ni tabarakallahu mag ñi rek ñooy mag ñi alamanillah bi anal barakata ma al akabir li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni moom la ko Jibril nettali ci Qudsi bi ni neexul ba neexul waaye dëgg barke mi ngi ànd ak mag ñi tey loolu laa yëg bi ma ñëwee xam naa ni ñëw naa ci fasaarat zawaya fi quraha jamiiha milaan bi fawjin rakiina wa sujadi waaye nag al aqrabu awla mbokki Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu fi laa ñëw tey bi ma ñëwee sëñ Abdou Fati gis naa ni dëkk bi dëkku ndimbal la gis naa ni dëkk bi dëkku leer la waaye yëg naa ci sama xol ni dëkk bi ku yàlla narta faj sa aajo doo fi ñëw waaye li ma gën a marqué mooy dal gi mu fi fekk comme tey ba ca Madinatu Munawwara nga xam ni fa la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tëdd kasbiha tur woowu rek la dëkk bi wuyu ci dal ci teey ci mag ñu baax ñoo xam ni tey tabarakallahu ñoom la yàlla dogal li nga xam ne moom la mag ñi bàyyi ñu koy sàmm ba yàquwul ziyaar naa tabarakallahu soxna Lalla Niang suñu bàjjan yàlla na yàlla gën koo dëgëral yokku tabarakallahu suturam ci ëttu sëñ Babacar Abdoul Aziz mi nga xam ne tey mooy recteur université maam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu alayhi tey ba gii de tabarakallahu xalif général des Tidianes Cheikh Seyd Aboubacar Mouhamadou Mansour miin na ko dama ni ñëw jàkk rek gis photo sëñ Abdoul Aziz Al Amin maa xam ne kon agsi naa nag benn bunt ci bunti kër Seydi El Hadji Malick agsi naa ci ëtt bu tedd bi waaye li ma gën a marqué mooy Seydi El Hadji Malick Maodo
ibnu Cheikh Hadji Abdoul Aziz Dabakh lillahi darruka ya Abdoul Aziz wa ya muwahhida sha'bi ahzaban wa adyanan Sénégal bu ndaw ñi bañee yàqu bu ndaw ñi bañee réer bu ndaw ñi bañee sànku nañuy bàyyi bisu gàmmu Taïba ñuy bàyyi seen i occupation dagg ci seen jot booleeg seen i poche ak seen i ñaq ñëw ndax ku ñëw Taïba ren bu déwénee di nga xam ne yu mu yaa demoon Taïba mag ñaa ngi noonu ziar baa ngi noonu muy nuyu képp ko ashhadu la ilaha illallah di ko jaara ci suñu chaîne bopp bi nga xam ni mooy Aïnou Mady TV di ñaanal julliti yàlla yi ci barke ziar bi ci barke Taïba Niang ci barke Mame Bachir Mame Abdou Fati ak mag ñu baax ñu ko méngoo ak barke Mame Cheikh Seydil Hadji Malick bi nga xam ne du ko tuddee Taïba bi nga xam ne mooy dëkku yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir cofeel wa waajibun taatul hadi mahabbatuhu kasa tibaa boobu nag roy ak sunna ak topp sunna Seydina Muhammad moom la Seydil Hadji Malick yéene jaam yi kon maa ngi ñaan yàlla képp koo xam ne ñëw nga Taïba yàlla na yàlla faj sa aajo lépp loo fi ñaan yàlla ko yàlla nangu am nañ ci yaakaar ndax mag ñi fi tëdd ñoo toll noonu dëkk bii moo toll noonu waaye di ndokkeel suñu mbokki bopp yi nga xam ni mooy Seydil Hadji Malick Niang bi nga xam moom la yàlla dogal liggéeyu maamam bi réeral ko benn yoon ci Mbuur mi ngi taxawu jullit yi Alaaji Malick Niang mi ngi taxawu taalibe yi waaye rakam ji nga xam ni moom day wax maay xaadimul xadrati waaye sëñ Abdou Fatah Niang dëgg bu ñu lislaam bi xewlee rek nga xam ni moom liggéeyam yëpp mooy fexe ba mag ñi seen ndam seen sàkk seen tur di gën a yokku ci la dox guddi ak bëccëg yàlla sàmmal ñu ñëpp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Aïnou Mady TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaye Cheikh Mathiane en tant que ambassadeur de la paix ku la xam la ci dox jàmm ci diggante këru diine yëpp ci réew mi ñu nommé la ambassadeur de la paix tey réew mi daanaka da ngay wax ni Sénégal am nañu sens yaa ngi jógee biig Louga ci Thierno Bachir tey foo dem ci réew mi rek nitu diine yi ñu ngi woote di def ay ziyaara di wàcc ay kaamil boo demee Kokoto fekk fa lu mel noonu tey lan ngay dénk waa réew mi yow mi nga xam ne yow la ñu nommé ambassadeur de la paix fii ci Sénégal ak ci bitim réew sax mën naa ko wax ndax fu nekk ngay dem di fa teewal Sénégal ngir élection yi ñu jëm ñëpp woote jàmm ànd si jàmm ngir jàmm yooju mën a des ci réew mi ak ci àddina bi. bala nga ni naam da nga fay ne waaye la sëriñ Mansour si borom daara ji suñu sëriñ daan wax naan boo amee marchandise ci gaal da ngeen ñaan yàlla gaal ga mucc su gaal ga muccee sa marchandise mën a muccaat ci biir sëriñ Abdou Fati ñu jëm ci ay élection échéance présidentielle muy tànn njiitu réew pour jàpp ci may ñaanaat mbokk jullit yi ndax adduwaaw sulah bisu Taïba gi bisu mel ni bisu Thierno Mahamadou Tall ci Louga bisu mel ni kër Maam Kunta Diop nga xam ne tabarakallahu moom la Seydil Hadji Malick jëloon doomam ju góor doomam bu jigéen bàyyi la ko moom Maam Kunta moo jur Maam Bakar Marema Seydil Serigne Babacar Sy li jaasal ko moo jur Alhaji Dame Mouhamadou Mansour borom daara ji li jaasal ko te mag ñaa ngi noonu soo gisee ma leen tudd dañoo nekk ay référence yoo xam ni Aïnou Mady TV day faral di wane ay mag yoo xam ni seen liggéey seen taxaw lépp lu positif la wax nga dëgg Sénégal fi ñu jëm dafa sensible kon tabarakallahu liggéey bi Aïnou Mady TV def dañuy xam ne dinañ wax jàmm di woote jàmm nañu yokk ñaan waaye nag ñaan jàmm dañ koy dimbale ni ñu koy dimbale mooy li Serigne Babacar Sy waxoon ni citoyen bu ne am nga droit def sa devoir électoral waaye ñaari carte nga am benn carte bi mooy sa carte bi nga xam moom ngay voté waaye nee benn bi da nga koy téye te mooy sa lami nit mën naa faral ki mu faral te mu téye mu wét ñaan ko yàlla gunge ko pour mu am ndam waaye droit mukk nag génn aw lam ñoom tudd safaan réew mii di Sénégal daal jàpp naa ne ndax mag ñi dañ ñoom mooñaale ci naasiril xaq bil xaq ñu mooñaale ñu ci nurul mu tëlsam jumaa yaa ngi jàng jàkk yaa ngi jàng sa way yaa ngi bari na kër Thierno Mansour Baro tabarakallahu fan yii di ñëw la ak fa mel ni moom ci xadaraat yëpp ci Tiwaawan Tuuba Njaasaan Canaba ak ñi nga xam ne tey ñoom la mag ñi bàyyi seen wiraasa ba nga xam ni ëmb bi du laal suuf la ko al amin daan waxee kon nañu ñaan jàmm ci réew mi man de incha allahu taala nañ ko daan defee loolu la ñu fas yéene def dugg ci foyer religieux yi waxtaan ak kilifa yi sàkku seen ñaan sàkku seen orientation bu ñu génnee waxtaan ak njaboot yi waxtaan ak askan yi kenn ku ci ne xam ni histoire du Sénégal ak yawmal xiyaamu Sénégal du bisu élection yi day jàll ba noppi Sénégal day continuer ndax ku xëy war ngaa mën a liggéey ku xëy war ngaa dox ci occupation Aïnou Mady TV day continuer leen day continuer yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi def ko avant pendant et après les élections salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mais bii nag avis spécial la ndax barki démb nga wooteel Seydina Mouhamed yow ak sa mag soppe sa lépp sa waajur docteur Bakary ànd ak famille alhaaji Cheikh Samb radiyallahu anhu ànd ak waa Mbour yëpp nag waaye nga darajaale bés bi koo xam ni Mbour yëpp ñoo koy tiitaroo muy Thierno Mouhamadou Mansour Baro ñoom nag ñi ngi dëgmal le 18 le 19 le 20 Thierno Mansour Baro nekk nitu yàlla dëkk Mbour di yeewoo Mbour juddoo Mbour defee lépp Mbour lu mu am mu indi ko Mbour
tey lan ngay soññee waa Mbour ci ziar bu tedd boobu nga xam ne seen ziaru bopp la. di njëkkee sama nuyoo ak sama ziar ci xalifaam bu tedd bi xalifa maam Ahmad Baro di Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Baro mi nga xam ne tey moo toogee jotaayu mag ña ca kër Thierno Ahmad Baro rawatina njabootu Thierno Mouhamadou Mansour Baro di ko ñaanal mu gudd fan ndax papa Cheikh bu fi yàggee ndam dana am sag dana gën a am ci l'islam bi di def sama appel personnel di woo képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah isa marratum bi riyadul jannati fartau Thierno Mouhamadou Mansour Baro di géetam ak Tiwaawan ak Seydil Hadji Malick fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci ngay xam lan la Thierno Mouhamadou Mansour Baro ëmboon ci cofeel jëmale ko ci njaboot Seydil Hadji Malick moo tax gàmm googu ngay wax nekkoon ñeent fukki at ak benn suñu wéjur daan jële ca tànkuwaayu déggin ba ca xam jamono ga àndoon ak njabootu Seydil Hadji Malick al amin daan ko jox ndigal ren Serigne Babacar Sy Mansour baaxee ñu ba gàmm gi amoon ñu jël tur ak référence ba delloo ko Thierno Mouhamadou Mansour Baro ak al amin mbokkam ma loolu lépp ci jublu génnul thème bi mooy fexe ba ñu xale yi tey am référence kon suñu wootee ngi noonu 18 19 20 daal rendez-vous bi mooy Mbour ku fa ñëw di nga gis tabarakallahu tariqa bu saf sap boo xam ne diine moo ko lay taay waaye ñu gis sunna Seydina Muhammad ndax waa kër Thierno nag tabarakallahu ñoom sunna rek la ñuy dund ku fa ñëwit yàlla faj sa aajo ci barke yonent bi maa ngi woo waa Mbour di woo jeunesse bi di woo dawaïr di woo kër diine yi di woo administration ba di woo autorité yi di woo képp ku wax ashhadu an la ilaha illallah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. aleykum salaam Sataaru jërëjëf kontaan nañu yàlla nañu fi yàgg daje yàlla guddal fan yi incha allah le 18 le 19 20 incha allahu taala ca Mbour kër Galle Thierno Mouhamadou Mansour asalaamaaleykum wa rahmatullah.